Hi guys, how are you feeling? This is your boy Jasi Job from Kay Wax Anglais, and today we're gonna learn 10 common phrases. Waaleykum wa rahmatullah, ñu leen sant yéen gërëm si abonné yi. Tey nag dañ am fukki waxin si anglais insha allah. Kon nag tey moom bi ñu njëkk am mooy where do you go? Where do you go? Fan nga jëm? I don't have money. I don't have money. Awuma xaalis. Don't come today. Don't come today. Bul ñëw tey. Hurry up. Hurry up. Gaawal. Wait for me. Wait for me. Xaar ma. I'm waiting for you. Yow lay xaar. Teach me French. Teach me French. Jàngal ma français. I don't know you. Xawuma la. Listen to me. Déglu ma. Listen to me. Déglu ma. Can you help me? Can you help me? Ndax dooma dimbali. Suñu leçon wala ñuy dem nag te leen laaj benn laaj naka la ñuy waxee amuma xaalis naka lañ koy waxee si anglais. Leen ñaan bu leen fàttee bés abonné incha allah ngeen partage vidéo yi commentaire. I hope to be here next year and in 2 years, in 3 years. So the people who don't like me, they're gonna see me here.